mbokk yi ànd ak BDTV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication nu dellusiwaat nag ci xaaju ñaareel bi ci gendiku bi nuy gendiku ak jàngat gi nuy jéem a jàngat màggal gi ci li nga xam ne dafay feeñ ci ay xéewal ci wàllu économie mënuñu ko takk ndax bokkuñu ci kuréel ya nga xam ne seen xam-xam dafa géeju ci xam ñaata moo mën a dugg ci màggal gi ci ab xaalis waaye wóor nañu ne xéewali màggal gi transporteur yi yëg nañu ko chauffeur yi yëg nañu ko apprenti yi yëg nañu ko coxeur yi yëg nañu ko ngir mbooloo mi bari na foo jëm da ngay yeb ba surcharge te paas yi dañ ko yokk ba metti lool bu ñu santoon yàlla day ginnaaw ay client la ñu doon wut seeni oto di nemmu bu ñu bëggoon a sant li Sëñ Tuubaa boroomam dañuy bañ a yokk paas yi ndax ginnaaw foo jëm yeb ba diis wala nga surcharge boole ca waroon naa doy waaye yokk paas yi nag mënoon na caa ñàkk te chauffeur yi yokk nañu paas yi lool waaye nag mel na ne loolu ay jikko la ci lenn ci xaaji sénégalais yi yoo xam ne noonu la ñuy doxee mbokk yi marché bi yëg nañu xéewali màggal gi ndax li ñu fi jënd ci ceeb jënd ko ci diw jënd ko ci soble ak pombiteer ak laaj ak soble si ni ñu ko yokkee ak mboolem xeeti xéewal yi tamoo di ay mayonnaise ak ay beurre ak ay boisson ak ay ndox ak ay jus ak lépp luy dem ci lu ñuy lekk wala muy dem ci lu ñuy naan marché bi yëg nañu ne Sëriñ Tuubaa woote woon ne nañ ko sant li seen borom kon ñoom it bu ñu santoon ci dëgg-dëgg bu ñu bëggoon a sant li sëriñ bi boromam dañuy fexe ba jaayante bañ a yokk paas yi ndax jaay di jaral waroon naa doy waaye xër wurutoon a tax nag ñu di ko yokk waaye doomu adama amatul mbokk yi daral gi yëg nañu màggaluk Sëriñ Tuubaa gi li ñu fi jënd ci ay xar jënd ko ci nag ak i bëy ak i gëléem ak li ñu fi jënd ci ay ganaar te gàtt yi ren la gën a seer ñoom it wax dëgg yàlla waroon nañoo bàyyi xel loolu waaye lépp teewul murit yi jaayante rek jënd ko mbokk yi jafe loolu lépp ma wax nag te mooy transport beeg commerce beeg nag yeeg jur geeg lépp teewul Tuubaa sunu borom mi nga xam ne mooy indi ay jafe-jafe wàcce ndox mu bari te fekkoon ñu di ko ñaan ngir tool yi dañoo maraloon ndox mu bari wàcce Tuubaa ba tax na ñu bari màggalewuñ seen kër am ay jafe-jafe ñu baree bari réer ci màggal gi ndax oto yi mënuñoo jaar ca mbedd yañ ko xame woon ñu baree bari seeni oto yàqu ci màggal gi ñu baree bari kër yi nangu seeni ndox mi nangu seeni kër ñenn ñu dem luyo ji ñenn ñu dem àbb kër ñenn ñu màggale ci mbedd mi waaye loolu lépp teewal murit yi dañoo xabtalu mel ni dañoo gën a rakkaaju ba def loo xam ne faw xana njortu bu fekkoon ne dara xewul màggal gi xàmmeewut lolli xàmmeewul noor ak nawet xàmmeewut lolli ak cooroon waaye Sëriñ Tuubaa moo toll noonu moo tax murit yi jaayante nañu fopp murit mënoon a nekk ci àdduna bi te jaayante woon jëm si Tuubaa xoqatal nañ la ci ndox ma doo am foo dal xoqatal nañ la ci màggal bidaa la xoqatal nañ la ci màggal amul njëriñ da ngeen di yàq seenu xaalis waaye teewul murit yi xabtalu mel ne gayndik si bi goo xam ne gii da mel ne gayndik si bi guy xare ba màggal gi ni ko sëñ bi bëggee ñi nekk Tuubaa itam ubbi seeni néeg kër aple ko jënd seeni gàtt jënd seeni bernde ànd ak taalibe yi di jaamu yàlla di jàng alxuraan di jokk mbokk gi di mottali sàmm kóllëre gi ba màggal gi jàll ci jàmm kon mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi doon ŋàññi yoon wi ak a ŋàññi sëñ Tuubaa nun de jéggal nañ leen ngir xam nañu ne seenub xol day gën a tàng nun suñuy xol di gën a sedd ndax boo dee mere ku ko yëgul boo dee xas ku la faale ku la nawloowul yaakaar naa ne la ca ëpp ci yow rek lay delluwaat te kenn mënta wax ku mënta tee jant bi fenk mënoo tee du si géej gi ji dem mënoo xañ mag ñi cër yi nga xam ne liggéeyal nañu ko yàlla liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defar ko ci liggéey ko ci lislaam loolu duutul farati mukk ci këru àdduna sëkk géej gee gën a yomb far liggéeyu mag ñi yàlla nañu leen yàlla fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk yi màggal gi am na benn bunt boo xam ne moom it bu ci doy waar la mooy politique feeñ na ci màggal gi loolu nag suñ ci duggee danañu tuuse comité d'organisation bi
ndax ñu gën a bàyyi xel lu mel noonu. danañu wax itam ñi nga xam ne ñoo wër sëriñ Muntaxa ñu gën a bàyyi xel lu jëm ci lu mel noonu. taalibe bu xeebu bii di Ahmadou Jongu Baye Jagal daal te jàpp ne ab gorus jullit la, jàpp ne taalibe sëriñ Tuubaa la, moom day bu sañoon su weeru màggal teroo bépp politicien wala bépp woy politique ak gépp kilifa gu mën di doon, su fekkee ne da ngay siyaare si sëriñ bi te la nga koy wax jëmut ci màggal gi, dañ lay wax da ngay xaar ba màggal gi jàll. loolu moom premier safar lañ ko war a interdit, wax ne képp kuy siyaare si sëriñ bi duutoo ko wax lenn lu bokkut ci bisu màggal gi. mbaa ku ko fi defati moo na nga xam ne yoon na nga xam ne yaa xañ sa bopp, yaa tëjal sa bopp bunt yi nga xam ne ci nga waroon di jaar saa yoo amatee soxla ci sëriñ bi. loolu moom premier safar lañ ko war a tàmbali, nga xam ne benn politicien duutu ñëw siyaare sëriñ bi génn di joxe déclaration politique, mel ne màggal gi day lieu de rencontre boo xam ne barab boo xam ne dañu fay daje ngir joxe ay message politique. loolu nag feeñ na ci ñi doon dem ci kër sëriñ bi di ko siyaare, feeñ na ci ñi doon dem ci yenn ci kër sëriñ si di leen siyaare, feeñ na ci aussi ci ñi jataay yi nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne ñëw nañ ci kër sëriñ bi siyaare koo pare dem ba ci sëriñ Cheikh Bass aussi siyaare ko. sëriñ Cheikh Bass def na lu am solo te mooy leeral na li ñu weesu woon, te li ñu weesu woon nag am lënt la moo xam ne man mii ci ñi ko ëmbaloon ëm lënt ca laa bokk, waaye itam nag taxut sax ma d'accord ca loola. donc en tant que ab taalibe nag xanaa dina ma ko jéggal, ndax Seydina Omar yonent bi daana proposé ay mbir ba pare mu ne ko bu la ko yàlla waxul d'accord ma ci, parce que li ma ci jublu mooy damay bañ màggal gi nekk barab boo xam ne dañu fiy sànnente tragi politique ba tax muy tëbb wala muy kooj lenn loo xam ne bokk na ci grand magal de Touba. kon daal képp kuy ñëw ci sëriñ bi wala képp kuy ñëw ci porte-parole am wala lépp lu comité d'organisation bi di def bu weeru safar teroo, li ma gën a jàppate yaakaar ko mooy kuy ñëw daal na wax lu jëm ci màggal gi, na wax lu jëm ci sëriñ Touba, wala bu dee siyaare mu siyaare bu noppee dem. bu màggal gi jeexee nag kenn ku nekk boo ñëwee itam ñu cadré la, limité la ci yemukaay yi nga xam ne ci nga war a mën a yem, waaye Touba wërta nekk barab boo xam ne lu soxla sooy am lu naqari nit fii la koy jàmbate si, indaali say rajo, indaali say nangam, waajal say programme ñëw bett sëñ bi wax ak moom ba te lu mu la wax bu rek nga daal di koy jël daal di koy partagé. sëriñ bi nga xam ne itam sëriñ bi it war nañu koo fexe sécuriser ko encore, fexe bañ ñu koy nuyu di ko ziare, filmer gi ñu koy filmer sëriñ Muntaxa ni ñu koy filmer di ñu koy wanee jaaduwul. sëñ Muntaxa âge bi mu yor, sëñ Muntaxa at yi mu yor, ni mu néew doole ndeysaan, mbooloo mi koy wër guddeeg bëccëg, talatuta tëdd nelaw, talatuta dallu, talatuta noppalu, ndax mayete nañ ko sax jàmm pour mu bëgg a wéetal boppam, ñuy xëlëf yi tell ci kawam di ko filmer, ay nit ñëw di ko posé ay question, li mu leen di wax sax mën na koo bañ a xam, ndax bu dul cërub yàlla wërta mën a tontu nit ñi ndax jafe-jafe yu ak diis gu mu war a diis ci yan bi. yërëmatuñ ko ci nag wëlbati ko waat kenn ku nekk boo dee ñëw am kuréel gu fa nekk goo xam ne lu sëñ bi wax ñu foto ko, lu sëñ bi wax ñu filmer ko di ko wane. loolu mënoon naa ñàkk, ndax am na fi kilifa yoo xam ne bu ñu ñëwee la ñuy wax ak sëñ bi wala toogaay bañ toog ak sëñ bi mënoon nañ koo bañ a wane, ndax xam nañu ne àdduna bi am na fi ay barab yoo xam ne boo fa dee dugg dañ naan la portable du fa dugg, dañ naan la doo filmer, doo photo, doo def nangam, dañuy waxtaan ak yow ba waxtaanoo jeex nga dem, waaye du am ay fol filmer ak i photo. filmer ak photo ak partagé nag ku ko muytuwul da nga dugg ci géej goo xam ne caaxaan du la ci génnee. kon tim nag war nañoo gën a bàyyi xel ci loolu. lii itam xaaj bu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari di ñaareelu xaaj bi. maa ngi leen di sant di leen gërëm, ñu waajal ñetteelu xaaj bi.